rawxaanu doomu aadama bi ndax ci jàng rek lañ koy yemale en fait wala jàng ba jëfandikoo ba nees koy mën a defee jëfandikoo alquran ba nga xamante ni bi dina nàmm roxo rawxaanu nit ki ba yëkkati ko ci pay yu mag yi. waaw jàng bi baax na fexe dégg ko itam gën a te am solo. ok nga xam ne moom ci la nit ki defaree ak dundam moo lay tàqale ak bokkaale yàlla moo lay wantam ni ngay jaamoo yàlla ba xam ni ngay wéetale sa borom subhaanahu wa taala moo tàqale dëgg ak neen moo tax ñu naan ko alfurqaan moo tàqale bokkaale yàlla ak kennal yàlla moo ci la nit ki xamee ay farataam ci la nit ki itam di wérale ak gëmam ci la nit ki itam di xam yonante yi lañ jàngale woon ñu fi jiitu ndax mboolem téere yëpp muy injil di furqaan muy injil di tawreet di zabuur yooyu yëpp fi ne ni alxuraan làmboo na ko mboolem téere yi nga xamante ne yàlla jiitaloon na ko yónni ko ay yonent yëpp fi ne nii maanaam mu ngi ci biir alxuraan nga xam ne faatixa rek fi ne maanaam mboolem ñeenti téere yooyu ñu wàcc ci yonent yu jiitu amoon ay téere maanaam dugg na ci biiram. jërëjëf sëñ Babacar mu am solo bu baax a baax ni nga ko junjee noonu nit ki war a mën a kii alxuraan li ñu koy jeexalee mooy naka ngay dimbalee nit ki xaj na ki nga xam ne bëgg na bon yegg ci niveau bi di mën a jàng alquran di mën a kii yenn yegg te xaj na ne pour l'instant ni gis na ne sori na ko bu baax a baax noo ko mën a dimbali ay nasiha yoo xam ne mën nga koo jox ba moom dina mën a bénéficier wu ci li nga xamante ni moom la ñu waxtaanee carrément. waaw xam nga faqara'u maa tayassara mina alquran bañ a ne maanaam sas boppam lu mu attanul. ok lu mu mën ci alquran na koy jàng te fasta'iz billaah fa izaa qara'ta al-Qur'aan fasta'iz billaahi mina shaytaani rajiim balaa moo jàng itam na musu seytaane wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim dana tax seytaane du ko yàqal la muy def bu fekkee ne la mu mën ci alxuraan gës néew muy fern ijji di nab di jéem te it jox àq li muy jàng maanaam balaa moo jàng mu jàpp pare itam muslu balaa muy jàng su dee def yooyu rek suñu borom dana ko gën a defal tawfeex ci jàng mi jàng alxuraan dana ci amee